aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen mansila yéen ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalif général de Tidiane Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibn alhaaji Mansour ñi ngi ñaan yàlla guddal fanam lool te may ko wér mu mottali lépp lu mu nësër ci xadara maamam bi ak tariqa bi di ziyaara bu baax mboolem njabootu Cheikh Seydi alhaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu tey nag ñi ngi fii ci fii mit ci avenue Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu fekk fi njabootu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye fekk fi doomu Serigne Mansour borom daara ji muy alxaaji Thierno Sarr Mansour di suñu baay di suñu kilifa fa tabarakallahu yar nu ci wàllu tagg yonent bi yar ci ñu bëri ci suñu nawle yi nga xam ne tey xëy na jamono ci ginnaaw bëri na ku tagg yonent bi mais ci keppaaram nga jaar wala boog am na loo jàng ci moom lañ fekk ci tey nag war a waxtaaneek moom nag bunt yu bare war a waxtaaneek moom anam yu bare mu nekk monument ci kër gi monument ci jàgg jonjoog mag ñi digganteem ak Serigne Mansour waaye digganteem ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin waaye digganteem ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak ñi ci des ñu bëri ci njabootu Maodo gi amante naa ñoom ay alaqa yu wér yoo xam ne bu ñuy nettali histoire yooyu di nga ci mën a yéema waaye di nga ci mën a jàngee kon tey ñi ngi seet si koo nga xam ne que dee su ko présenté parce que boo ne Thierno Sarr foofu nga indi turu Serigne Mansour kenn du ko tudd rek yem ci Thierno Sarr waaye da nga naan Thierno Sarr Mansour loolu nag doy na cofeel doy na ne yàlla nangul na ko ak taalibeem ci digganteem ak Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour pour bañ a guddal rek ndax ki ñuy présenté xanaa dañ leen di wax rek li mënul ñàkk waaye nekkul koo nga xamee ne que dañ leen di présenté dëgg-dëgg mooy kan ndax yàgg ngeen dégg turam waaye yàgg ngeen gis ay taxawaayam ci xadara bi kon Baye Thierno Sarr Mouhamadul Mansour ñi ngi lay ziar Wilane TV am mbégte lool tey ñëw ci sa kër fii nga dalal ñu ñi ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoog waa Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Aliou Wilane TV ñi ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar di rafetlu sa liggéey ci wàllu média yi rawat na internet bi ñu ngi ko siir fu mu toll di ci am kontaan lool bari na loo xam ni lu xew ci Tiwaawan ci yow lañu ko mën a seetaane seen gu wér fa tabarakallah yàlla na yàlla yokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi nuyu lay nuyu di nuyu say njaboot di nuyu xalif général Tidiane Seydi Aboubacar Sy Mansour ak i njabootam di nuyu ki nga xam ne mooy sama wéeruwaay ginnaaw Seydi Mouhamadou Mansour di Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu sëñ Mansour Sy di nuyu sama xalifa soppe di sama baay di alaaji Mbay doon na mbay muy xalifa mbay ak njaboot gi fa tabaarakallaahu sëñ Wilane. Baye Thierno Sarr Mansour bu ñu koy dee laaj question bi njëkk mooy kañ nga fàttaliku sa xamee ak sëñ Mansour ak naka la demee woon bi ngay doog a xamante ak sëñ Mansour. waaw kooku sëñ Aline sëñ Mansour daanaka dama xàmmi ko rek. xam leen mook Seydi Ahmed Tidiane Sy Maktoum ay côté 1973 ak yooyu waaye xam gi dëgg-dëgg ma xam ko 1983 la. 83. waaw booba maa ngi liggéey groupement foncé. maa ngi wàcc foofu maa ngi yor sama tenni bu tax rib ñu ne ma góor gaa ngi jëppal rek. ma ne may tamit ma riir ni dama koy ziyaare. ndeysaan. ma fekk ko jëppal fekk miinuma ko ma demee dal ci comme soxna Fat Si moom laa gën a miin. ma dugg néegam nuyoo moom ak sama tëni. mun maa yow kat bala nga dem sa papa ngi fi. nañ la yóbbu ca moom nga nuyu ko mu ñaanal la. mu boole maag Alioune Mbeng moo féetoon jëppal. ci bëkk néeg yi mag ci la bokk Alioune Mbeng. ndeysaan. mu yóbbu ma ci sëñ Mansour maa ngi fekk mu yor. ñetti mor sa baxa te di ci kaw éponge bi ma nuyoo ak moom fekk maa ngi yore benn xelmin sabili ci sama loxo xam nga sëñ Mansour dafa bëgg xam-xam wallaay ndeka la xel ma téere bi sama loxo rek mu laa di koy jël ñu ko jëlee liir ko daal mel ne am nga ndigalam ma ne ko déedéet mu ne ma may naa ci ndigal ndeysaan te waxtu woo ko jàngee nag bul ma ca fàtte
bul ci fàtte sama waay si Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum nii la ma ko waxee. est-ce que sëñ Cheikh bul ma ci fàtte waaye bul ci fàtte sama waay si Ahmad Tidiane Al Maktoum. ndeysaan. loolu mooy suñu première. gise toog xàmmante man ak sëñ Mansour 1983 Seydi Aliou Wilane. ci jëppal. ci jëppal waaw. lan moo indi turu Thierno Sarr Mansour ba tur wi law tey ba nga xam ne ku la xam rek ci tur boobu la xam. waaw Seydina Aliou tur woowu li ko indi. léeg-léeg sax ma dégg ci rajo yi ñu naan daa xër. ba bëgg sëñ Mansour lool ba tuddee boppam Sarr Mansour. fekk demewul noonu. 1991. dama dem xombal ànd ak daayira fiiñ mi gii nga ñëw tey. ndeysaan. ban demee ñu ne sëñ bi du génn tey de. te booba noon gaare kaari tourisme yi nga xam ne nii fees na del. ndeysaan. maa ne nga ne lan ñu ne ma sëñ bi ne du génn tey de ma ne xaar leen. wallaay. ma équipe bi ma àndal di way. may leen man dinaa génn góor gi de. est-ce que. may leen ñëw leen ñu daal dem ci saal ba ci xombal. ndeysaan. rek ma daaj almin sabili ma daaji almin sabili badal ci baytu ba daan ko ci baytu wilaayati rek Moustapha Sy moo fi mooy bëkk ne bi nekk xombal daal di Sarr Mansour ni ma Thierno Sarr boobu tur ñëw ni ma Thierno Sarr ma ne ko laa béyka mu ni sëñ bi ne defaru leen mi ngi ñëw. est-ce que mën nga ñu jëmal benn daaj rek ci daaj bi nga daajoon keroog bi sëñ Mansour di génn. waaw keroog maa ngi ko naa rabbi wa adamu baynal maay wa tiini rabbi wa adamu baynal maay wa tiini xalifa ne rabbi wa adamu baynal maay wa tiini rabbi wa adamu بين الماء والتين خلفان بيت الولايات مصباح السلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للكداجنون ربي الولايات مصباح السلام ومفتاح الكنوز ختم كل للهين موي خليفة الخير والمختار من مدين سر الشريرة سلطان السلاطين موي رئيس أعلى الهدى والبر فرقه شيخ المسائق في الإسلام والدين وفوق والبرسق المكتوم عالية أقطاب الإله بلا لا ريب وتمييز noonu laa ko doon daaji muy tëgg ko bëggan est-ce que ndax wax na ma ci làmmiñu boppam ci jëppal ni sëñ Babacar Si bi muy fent halmin sabil dafa bari ay secret ci sëñ Babacar ndeysaan ne bi mu koy fent dafa xawoon siburu waaye nee na muy dem siburu di gën a garaaw waaye nee na ba mu jikke baa mu ne man daal xaaral sama siburu si daal ba mu ne waxoon mahat rijaal waa fii dina waan rek oolil xawaa iji min ufqinoon bii ni bayti wilaayati ndeysaan ne laataa garaat seex yee jeex fi mu koy waye mu wér ne siburu sa ne jëppet dem yoonam mu ne ma xanaa xamoon halmin sa bi day faj siburu moom sëñ Mansour moo waaw moo tax man su ma siburu damay daal di tadaami sa biir ëf ko ci ndox rek naan dem sama yoon ndeysaan lii la incha allah ndeysaan kon daal foofu la ba mu dikkee nag ca saal ba ne tuut rek mu ñëw mu daa deman Thierno Sarr man ko labbee ko mun ma man de kaset bi xaw ma yaa ko moom xam nga booba génne kaset di xew waaw te booba xel min sa bi bii laa génne woon ndeysaan mun ma kaset bi de man dañ maa sonn mu ne ana daabo mooy safoor ba ndeysaan mu ne ko maa ngi nii ndeysaan ci xumbaay ga mu ne ko démb ban demee Dakar lu xew mu ne góor gi démb ban demee Dakar ba nga taxawee ca forus ba jënd nga fa lu mat téeméeri kaset yoo xam ne Sarr Mansour moo ko jàng ndeysaan mu ne waaw dama ñëw rek ñu sëñ Mansour ak sëñ Mar kenn ku ne sa kaset baa ngi ma ne indi leen li fi nekk lépp ma jënd ko ne moo ko jëndee ëpp na téeméer kat waaye
bi ma dikkee teg ko saal bu ma xëyee. fekk naa gars yi sàcc kaset yépp. ndeysaan est-ce que. ne ma nag léegi. kaset bi neex na lool fa tabaarakalla. daal di cay ñaan. ne ma léegi nag. ma tuddale Saar kaset. wala ma tuddale Saar Mansour. bu ci gën. ma ne kon tudde ma Saar Mansour parce que kaset day jeex waaye Saar Mansour moom du jeex. ndeysaan mu ne kon nag bis naka tey. tudde naa la Thierno Saar Mansour. benn dong am Sénégal te maa ko moom. kon nag tur yi ci borom la jógee sëñ Mansour moo la ko tuddee. sëñ Mansour moo ma ko tuddee ba pare bi mu ñëwee. xalmin sa bi ma ko daajaate dafa àndaat ak man di way xalmin sa bii li. ndeysaan. de ma yor micro sëñ Mansour yor micro sama équipe di aw. ba ñu pare la ma ni ngeen teewaat naa tudd naa la. Saar kat wala Saar Mansour ma ne ko Saar Mansour mu ne kon nag bis naka tey. tudd naa la Saar Mansour. lii moo indi tur wi. tur wi ndax léeg-léeg daa nga am ak sëñ Mansour jotaay di wéet comme ni Serigne di seetee taalibi di seetee Serignam rek wéet ak moom wax ko sa soxla wala nga am ku am problème nga yóbbu ko ci sëñ Mansour est-ce que yi mel noonu daana la arrivé ci dundu sëñ Mansour si borom daara ji. waaw sëñ Aline Wilane. loolu daanaka def naa ko loo xam ne war naa mat fanweer at yoo xam ne nii. dëpp fa ma xamee sëñ Mansour xam bu leer muy 1983. ba ni mu fi jógee nii. sama liggéey li ci ëppan sax. dem sëñ Mansour la. ndeysaan. ndax borom soxla yi. ak borom aaji ak borom feebar yi. daawuñu ma may jàmm daana toog loo xam ne bis bu nekk Tiwaawan mu mujj sëñ Mansour ne ma mett na de waaye mbaa doo laaj kenn dara. dégg nga mu ne mbaa indi ngay indi mbaa doo laaj kenn dara ma ne ko duma laaj kenn dara ma def ko tarbiya. loo ci ñàkk di nga ko rattrapé faneen incha allah. waaye ci nga daa gis sëñ Mansour ni sëñ Mansour. nitu yàlla la. mais buur la. ci buuri àdduna yi. ñaar la boole. ndax buuri àdduna yi lu ñu am ci solo ak i kër ak i. waruwaay. am na loola supérieur yow. ndeysaan. Sénégal mu fi jëkk war limousine di. dëgg la de. dëgg la de bañ naa borom limousine borom nangam. ba nit ñi naat ab xalifa buy yor limousine sañ ab leen kii yor avion sax. avion war na fu mu jëm avion ko transporté ngeen naa limousine. moom sëñ Abdou Amin borom fulla jooju. wallaay ndeysaan. ne war na fu mu jëm hélicoptère moo ko yóbbu ngeen naa limousine luy limousine. wallaay doguma la sax waaye. waaw kilifa nettali na ma sëñ Mansour rek moo am ci Sénégal. waaw premier ministre bi Sénégal ñëw. waaw jamono boobu. waaw wala boog ministre de l'intérieur muy Moustapha Niasse si jamono boobu. waaw sëñ Mansour di ko jottiloo. wallaay ndeysaan. nga xam ne audace bi nekk ci moom amul complexe benn nitu nguur moom sëñ Mansour. wallaahi en tant que ministre de la République ñëw nga di ko jottiloo comme talibé nga xam ne sëñ Mansour kenn du moom. noonu la mel kenn du moom. nitu yàlla lay bii temps. bi nga nekk fekk mu nekk buur. te sëñ Mansour. mënoo koo xam ci seen ko ni ay tànt ak waxtaan nii faaw nguuru foofu man dama daa tëjoog moom cim néeg maa moom kese. wala léeg-léeg màkkam fu yóbbu kese. léeg-léeg mu nekk ci biir xam na ci biti. boo dikkee bala nga ko parsanté mu parsanté la. ndeysaan. affaire njuuma yooyu. jommal na ma ci ba tàyyi. ànd na maag benn waay bu tudd Serigne Babacar Ndiaye. mu gént sëñ Mansour jox ko lijaasa. pour wane rek moo des tuut sëñ Mansour ak dëggoom. ma ne ko léegi nag mun ma yii yóbbu ma ci sëñ Mansour ba xam luy loolu. ma laajte ñu ne ma sëñ baa ngi xombal. ma ànd ak sëñ Babacar Ndiaye dem xombal. bi ñu demee xombal. toog fi may nuyoo. la ni Moustapha Sy. Saar Mansour agsi na de nee ko dinaa ko woo léegi te man waxaguma dara. ndeysaan. ma ne man waxaguma dara góor gi dama woolu. naa agsi naa ku ko wax mu ne kenn yàlla ko xamal rek. ndenu man maa ngi wax jot yëbban te maa ngi doon nuyoo ak yow. ndeysaan. neer tuuti. ñu ne ma Saar Mansour man la ba mun ma sëñ bi ne ñëwal yàq nga àndal encore ati. yàq nga àndal. ndeysaan. ñu dem nuyoo ak moom. ndeysaan mu toog ne tey damaa xaw na siburu waaye faaw ma recevoir la yàgg sa gan gi. waaye sa gan gi nag. man waxaguma dara ba léegi de. mu ne waaye sa gan gi nag. bala maa wax dara.
naa ko joxe lijaasaam ba pare. loolu jëkk saga ne naa ko joxe lijaasaam ba pare door wax ak moom. te noonu wax dañuy nuyu waxagun dara. présenté gu ma Xalifa Njaay jàmmal seen teegun defagun dara. mu daa di woo kenn ci gaay yi Moustapha Sy mu ñëw mu ne ko jox ma wayndare sàngam mu jox ko mu génne benn lijaasa ne ko tampon bii tampon sëñ Babacar Sy la bii Seydi Hadji Malick bii sans bes la daa di ma ne jox ko sawaa ji maa di koy jox sëñ Babacar Njaay Xalifa jooy sëñ Mansour ne ko dalal mu desaa mu noppi mu ne man sëñ bi li ma tax a jooy mooy man sama gént gi ma wax Saar Mansour ba tax mu indi ma fi yëga góo ko Saar Mansour waxoo góla ko nga firul nu gént gi jox ma li jox ma li taxan ma ñëw muy sama lijaasa sëñ Mansour ne ko ñun bu fekkee ne bala noo yëg ci yéen dara ngeen wax na ko kon jërëtu ko di sëñ Mansour ab sëriñ bu fekkee ne li yow li nekk taalibe bi bala ma ko xam da ko la ñoo ko jërëtu ko keral la ma ne man képp koo xam ne tongaang man moom sëñ Mansour sa soxla yëpp sëb jë laa koy liir sëb jë ci laa koy liir lii man la ko xaman képp ku toog ak moom sa soxla ci sëb jë laa koy liire mu ne moo tax bari na ku toog fii wax loo xam ni ak so rek la ko tax a jóg ndeysaan waaw mu ne waaye yow nag waxaguñ ma yàgg nga fi waaye waxaguñ ma ndax borom ijaasa yi du ko ñu neex joxal lijaasa dañuy lay désigné ne diw sàngam jox ko lijaasa dañ ma lay désigné waaye désigné guma la bu ñu ma désigné ne ma jox sa lijaasa dina wax kër ndeysaan kooku mooy Seydi Mouhamadou Mansour bokk na ci lu ma fekk ci lu xam naa sa digganteeg moom bu ñu ko dee topp moom waaw du jeex de géej la ndax taxawoon nga ak moom ci dundam moom bëggaloon na la boppam waaye itam soppoon nga ko sopp gu jéggi dayoo wallaahi loolu waral tur wi sax ci làmb ñu ñëpp kay dafa am loo xam ne du mbiru suuf waaye mbiru kaw asamaan la ndax tur wu yàlla adopté ci kaw dafay neex a wax ci suuf wallaahi waaye tur boo ko bëggee forcé nit ñi te yàlla àndu ci dafay jafeñ day jafe mooy waral sëriñ Abdou Aziz Al Amine nga dégg ay at ci gannaaw yu bare nga xam duñ juddu ñu naan junior ñu baal ma ci kaddu gi waaye mu xëy bis rek waa asamaan désigné ne tur woowu c'est fini jeex na Al Amine gi ñëw wallaahi léegi ku tudd baat bu dul Al Amine sax da ngay yëg ne li nga tudd du noonu wallaahi nga yëg ne rek ci kaw la ñu décidé Al Amine gi mu ñëw ci suuf wallaahi waaw kon sa digganteeg sëñ Mansour defe naa ne bu ñu ko dee topp dina gudd lool waaye du jeex kenn ku ca nekk muy moom muy Seydi Jamil muy si amatin Al Maktoum waaw foofu lañ bëgg a ñëw sa diggante ak Serigne Cheikh gis nañ ne am na alaaka yu bëri